بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe sirat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu siira bi nga xam ne mooy nettali jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam jotaay bee jàll ñu ngi doon waxtaan ci wàllu xew-xew boobu nga xam ne moom lay wax xilful fudul mooy xew-xew boobu nga xam ni laata yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam moo xewoon Màkka ak tamit wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni liggéey na avant yàlla di ko yónni am na ci liggéey bu mu jaar mooy sàmm na te wax naa tamit ni maanaam bi muy sàmm ba yàgg mu bëgg a dem ni Blanche ak ay moroomam li ko dikkal nga xam ni yàlla da ko gàllankoor ci ñaari yoon yi mu ko bëggoon a def yépp ndaxte dafa am loo xam ni moom la ko yàlla naral di ko préparel mooy da ko nara def ab yonent tey nag dañuy jël maanaam denc gi mu denc Khadija nga xam ni mooy soxnaam bi njëkk te mooy Khadija bint Xuwaylid radiyallahu anha moom la ñuy nettali digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan lañ xamante ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom ci Màkka jikkoom benn la ci Màkka façon jikko ju rafetam benn la façon jëflanteem ak ay moroomam ni mu doon jëflante rafet googu maanaam moom dong moo ko amoon léegi nag loolu di siiw ci waa Màkka ku ne di nettali maanaam Muhammad ni mu mel maanaam loolu ay waxtaanam di siiw nit ñi di ko toxal Muhammad ni mu mel ak ni mu amee ak kóolute ni mu dëggoo ci wax ni mu dëggoo ci jëflante ni mu lewete ni mu jikko ji ni mu baaxe loolu siiw loolu nag di ñëw ba ci ku ñuy wax Khadija bint Xuwaylid Khadija dégg jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu kawe yi maanaam am na ku nekk ci Màkka ku tudd Muhammad moom nag jikko yu rafet lool la yor fekk booba Khadija bëgg naa xam waxambaane woo ban waxambaane la kan la foofa nag Khadija nag fekk moom maanaam daf daan commerce di jënd di jaay mu amoon nag benn xaleem bu tudd Maysara mu daal di fexe ba yónnee ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat damaa bëgg man commerçante la ma bëgg commerce ma bëgg ku wóor daal xam nga képp bépp commerçante boo xam ne dafay commerce ak nit dafa bëgg nit di ko commercial ci xaalisam ku wóor la bëgg ku jub la bëgg ku maandu la bëgg ku am jikko ju rafet la bëgg te loolu lépp dafa daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko xaalis bi boole kook xaleem boobu ñuy wax Maysara ne ko ànd leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba Sham bañ ko yónneegul loolu moom dem na ba Sham booba nag moom Sham lan daan commerce ji ba mu demee mu ànd ak Maysara gis ne kii kat commerce bu rafet lool mu am ci ab maanaam commerce na am na ci bénéfice non seulement wante jëflante gi Maysara gis Muhammad di ko jëflante foofee mu demoon ci Sham yéem na ko lool dafa mel ne Khadija loolu la ci soxla woon mu boole ko benn xaleem te xam nga nit ki bu ngeen àndul tukki rek surtout nag tukki boo xam ne ay fan ngeen di am ci yoon wi da ngeen di war fas wala mbaam di fanaan ak di yeewu di nelaw ak di yeewu kooku waa ji jikko jum amoon da nga ko xam foofa nag Khadija mu mel ne benn pexe bu mu xaw a nos la Khadija mu mel ne benn pexe bu mu nas la maanaam mu boole kook Maysara ba Maysara demee ànd ak moom Sham ñu def seen commerce ba ñibbisi xam nga loolu lépp jàppal ni daanaka ëpp na un mois loolu lépp jàppal ni ëpp na benn weer xëy na weer ñaari weer ñetti weer loolu lépp moom Khadija daf ci bëggoon a xam jikkoy kii kan la ba mu ñëwee nag Khadija li mu jëkk a def moom ngaa gis na ni commerce bu rafet la gis ci alalam gis na bénéfice gis na lépp wante loolu doyul
mu laaj Maysara ni ko waaw kii nga àndaloon nu mu demee Maysara ni man de mësumaa gis nit ci jikko ju rafet comme kii lii daal man maa ngi ci soog a teg bët jëflante bu rafet bi mu doon def ak waa Cham ak ni mu amee woon macha allah expérience ci wàllu njaay kii daal maa ngi soo gis lu mel nii. Xadija nag gis ne kii nag ñu ni booba Xadija jëkkoon naa am borom kër laata muy nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag xëy na xam nga ku bëgg a léegi nag pour mu duggaat nag ci keneen loolu fokk mu xoolaat ko far yàlla def ba mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba commerce ba ñëw ba mu laaj ko Maysara taggal ko ni ku mel ne kii maa ngi koy soog a gis ci wàllu mbaax ci wàllu lewet ci wàllu wax ju rafet ci wàllu jëflante ci wàllu commerce ci wàllu yeewu lu bare mu tuddal ko ci ay jikko yu rafet. foofa nag Xadija daal di fekk amoon na beneen xarit bu tudd Nafisa mu ni Nafisa nag xëy na miinante nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu wax ak moom nii rek mënu ko demal ci Muhammad nga proposé ma ko ba xam nga proposé ko Xadija ba xam lan la lay wax boo demee nga ne ko xanaa Xadija sa xel nekkul ci nga jël ko soxna moom ne boo ko proposé dina nangu demal nga wax ko loolu. kon Xadija moom mooy yónni Nafisa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi ñëw lan sallallahu alayhi wa sallam ngir ñëw mu labat si ko. Nafisa dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow Muhammad booba nag yàlla yónneegu ko loo xam ci Xadija noo gisa Xadija mii nga doon commercial ci xaalisam est-ce que doo ñëw nga jël ko soxna mu ni bu fekkee nangu na kay man nangu naa foofa tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foog mu maanaam fekk na moom xam na kii kan la ndaxte jëflante naa Xadija ci wàllu alal kon xam na jikkoom nooneet dencante boobu noonu la mate Abu Talib moom mooy ki dox loolu moom moo dem ñaan ko kilifaam ñu jox ko Abu Talib moo def xutba bi moo dépensé xaalisam loolu lépp moo ko def ndaxte bul fàtte ni Abu Talib ba bi yàlla di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam coono yi muy jànkonte yépp ci Quraysh Abu Talib moo ko fekk foofa nag kon ñu daal di dencante ñu may ko Xadija ñu nekkin wu rafet lool wax dëgg yàlla booba Xadija mi ngi amoon ñeent fukki at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ñaar fukki at ak juróom kon léegi fukki at ak juróom yooyu buñ wax ni xale la woon kii mag la woon bul fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaar fukki at ak juróom la amoon wante xelu ku passé juróom fukki at la amoon kooku maanaam fokk nañ koy xam ñaar fukki at ak juróom boo koy xool ci xale yi xale la wante boo koy xool ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam mag la ndaxte boo toogee moom ba wax ak moom ba pare rek buñ la waxee kii ñaar fukki at ak juróom la am da nga naan déedéet foofa nag la jële Xadija mu nekk wax dëgg yàlla mu am ci moom cofeel lool amatul beneen soxna nag ba Xadija di génn àddina amatul keneen yàlla wërsëgal na ko ci Xadija may ko ci ay bant may ko ci Abdullahi Qasim Fatima Zeynab Roqaya Umm Kulthum ñii la ko yàlla wërsëgale ci Xadija kii nga xam ne nag mooy Ibrahim moom Xadija nekkul yaayam Mariya moom mooy yaayam Mariyatul Qibtiya booba nga xam kooke nga xam ni moom la ko Muqawqis mayoon noone ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee fanweeri at ak juróom lu am na benn mbir moo xam ne xew na mooy mbirum defaraat kaaba gi bu leen fàtte ni kaaba gi dafa amoon benn taw bu metti lool bu amoon laata yàlla di yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam taw bu metti boo xam ba mu dikkee dafa am lu mu daaneel ci kaaba gi foofa nag waa Quraysh
bëgg a defaraat kaaba gi léegi ñuy werante ñii ni ñu toj ko ba mu tojaatee maam ñu toj ko ba mu jeex ñu defaraat ko wala ñu defaraat ko noonu rek fekk kaaba gaa ngi fi ñu defaraat ko noonu maanaam li ci yàqu ñu defaraat ko kenn ki ñii naan nañ ko toj defaraat ko ñii naan déedéet buñ ko toj defaraat ko li yàqu kay nañ ko defar rek ñi wax ni buñ ko toj ñoom dañ ni bërki de moo njaay gis nga Abraha bam di kii bëggoon koo toj gis nga li ko ñëwal kon nag nañ xam bala ñu koo toj nañ xam li ñuy def bu baax a baax a baax ñeneen ñi daan ni Abraha ba mu ñëwee du koy toj dafa ñëwoon pour yàq ko Abraha lu bon la bëggoon ñun nag lu baax lañ bëgg dañ koy toj pour defaraat ko nooneet nag nit ñi di werante ba yàgg Walid ibnul Mughira moom dafa bokk ci ñi ca gën ëpp xel daan ni liñ gis daal mooy kaaba gi dañ koy toj tabaxaat ko à zéro tabaxaat ko bu lu bees tàq ñu ni ko dañuy bañ la doon Abraha dal ñu de la doon Abraha dañuy bañ mu dal ñu de Walid ni leen déedéet yéen lu baax ngeen bëgg ñu ne ko kon kay commencé Walid daal di jël simiñ wi rek commencé toj kaaba gi am lu mu ci toj te kat bi muy toj mi ngi naan allahumma lan tura allahumma lan maanaam yàlla maanaam lii nag waxu jaahil la wax ku xamul dara la maanaam yàlla bu ragal dara sa kaaba gi maanaam jubluwuñ ci pour lor la dañ liñ jublu lu baax lañ ci jublu xam nga kii lii mooy ak ndof di toj kaaba gi naan yàlla naan allahumma kon ñàkk xam yàlla kan loolu moo tax Walid ibn Mughira wax loolu te kat Walid ci jëpp xel ca la bokk wante Walid ni ñun lu baax lañ ci bëgg noonee nag mu daal di toj ba mu commencé toj mu daal di acca toj leen ñu ne ko déedéet dañuy bàyyi ba féeg suba kay ñu xool ndax am na lu la dalam déet ndaxte toj kaaba gi ci boppam loolu du lu ñuy ñëw rek def ko nañ xaar ndax suba dana am lu la jot wala du am lu la jot bu amee lu la jot mooy ni kon waxoon nañ la ko yaay gàddu boobu responsabilité bu dee nag dara jot la mu xëy suba ñëw dara jotu ko mu ne maa ngi nii la ma daloo démb ba tey na ma meloon démb amul benn problème nit ñu commencé nag foofa ñu commencé toj kaaba gi ñii di toj ba kaaba gi jeex tàkk ñu daal di koy defaraat wante biñ koy defar xoolal déglu leen fii waa Quraysh de di jaamu ay xërëm ñu ni kaaba gii ñuy tabax nag toj nañ ko ba pare ñu ngi koy tabax wante bala ñu koo tabax nañ wax leer nañ bépp alal boo xam ni alalu buñ sàcc la du ci dugg alalu riba du ci dugg alal boo xam ni nit dañ koo addu kalpe du ci dugg alal boo xam ne ku jigéen ku dem doon jaay boppam alal jooju du ci dugg maanaam lii wax dëgg yàlla ay yéeféer ñoo wax lii de ay jaamukati xërëm ñoo ni laa yadxul fi binaihim illa maalun tayyib fala yuqbalu maalu riban wala maysar wala mahru baghi wala maal masruuq loolu daan ni alal joo xam ne dañ koo carte alalu carte du ci dugg alalu riba du ci dugg alal boo xam ni benn waay alal boo xam ku doon jaay sa bopp moo ci la ko amee du ci dugg alal buñ sàcc du ci dugg lu baax rek moo ci dugg lu teey rek xoola ay yéeféer ñoo wax lii te kat booba bi ñuy wax lii xërëm yaa nga fa bari lool yàlla moo leen xiir ci loolu ndaxte kaaba gi ci loxo jullit ñi la nar a mujj moo tax ci dogalu yàlla munta nekk donte ay yéeféer a koy tabax du nekk mukk kaaba gi ñu ciy def alal boo xam ne du alal bu dagal léegi nag comme nag dañoo wax lii bu mu ci dugg te ñoom ay yéeféer lañu l'islam amul atte amul dara amul kon léegi alal ja cay dugg kon du bari ndaxte ñii Màkka looloo fa amoon laata l'islam di ñëw benn ku jigéen ku yaay boppam wala alal joo xam ne carte la wala alal joo xam ne dañ koo addu kalpe wala alal joo xam ne dañ koo sàcc wala alal joo xam ne riba li doog moo fa nekk alal ju set wecc bariwu fa
wante la mu fay ñàkk a bare koccal lañ ba tabax kaaba gi moo tax biñ tabaxee kaaba gi mu am lu des loo xam ne tabaxuñu ko mooy lu ron loolu di nekk ci kaaba gi te ñu koy wax xijri Ismaïl baatu xijri Ismaïl moom dañ ko wax noonu rek mais Ismaïl amul xijr dañ ko tudd noonu léegi nag turam dëgg nag mooy alxatim lañ ko tudd alxatim wala ñu ne alxijr rek wala ñu ni aljadru loolu lañ ko tuddee mooy loolu nga xam ne dafa wërngalu des ci kaaba gi ndaxte Quraysh amuñu woon biñ tabaxee ba loolu des ci alal jafa des mooy ay alal riba rek moo fi nekk ak ay alal yu sàcc alal joo xam daganul moo tax nag ñu ne kon alal ji nga xam daganul kenn du ko def ci kaaba gi donte alal ju dagan ji jeex na kon li ci des nañ ci def benn lu ron rek lu demi cercle ñu bàyyi ko noonu ba heure bu ñuy am alal ju dagan moo tax kuy wër kaaba gi loolu danga koy wëraale ndaxte loolu ci kaaba gi la bokk kaaba gi ñaari buntu la woon ñu def ko benn te buntu kaaba gi ni mu kawee noonu dafa suufe woon dafa daqoo woon ak suuf ci suuf la nekkoon Quraysh nag ñoom ñoo ko yëkkati ngir ñuy dugal ku leen neex di génne ku leen neex ndaxte buñ bàyyee bunt bi mu suufe ba taqoog suuf si kon léegi kum neex génn buñ ko kaweelee ba mu kawee nag dugg bi du yomb moo tax ñoom ku leen neex la ñuy dugal ku leen naqari la ñuy génne foofa nag Aïcha radiyallahu anha bi nga xamee lislaam ñëw na ba lislaam am doole Aïcha radiyallahu anha laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni ko lu ron loolu daan ni yaa rasulallah loolu nga xam ne demi cercle la ci kaaba gi loolu lan la est-ce que ci kaaba gi la bokk wala bokkul ci kaaba gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw ci kaaba gi la bokk mu ne ko lu tax kenn dugalu ko ci kaaba gi maanaam lu tax tabaxaale wuñ ko ci kaaba boole ko kaaba gi mu ni ko ndaxte booba waa Quraysh mu ne ko Xadiija mu ne ko Aïcha sa mbokk yi maanaam sa waa Quraysh booba seen alal dafa maanaam seen alal da koo matewul woon inna qawmaka qassarat bihimu nafaqa maanaam seen alal da koo matewul woon mënuñoo tabax kaaba liñ mënoo tabax rek ca la ñam Aïcha ni ko lu tax bunt bi ñu yëkkati ko nii lu tax bunt bi suufee luñ ko ba mu laal suuf ñu yëkkati ko mu ni booba sa mbokk yi ñoo ko def waa Quraysh dañ koo def ngir ñuy dugal ku leen neex di tere ku leen neex après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu dul woon nag sa mbokk yi mooy waa Quraysh ñii nga xam ni bi ñu tuubee yàggul bu dul woon ak looloo kon lii nga xam ni mooy demi cercle bi nga xam dañ koo bàyyee noonu te alal ju lew ñàkk alal ju lew moo tax ñu bàyyi ko noonu bu dul woon ak ñii nga xam dañuy soog a tuub kon dinaa jëli dugal ko ci kaaba gi dinaa tabax kaaba gi ba agsi foofu bunt bi tamit ni mu kawee ni dinaa ko suufeel xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo te dinaa ko def mu am ñaari bunt tamit xadis Buxaari ak Muslim ñoo ko solo léegi nag ci jamono yi Abdullah ibn Zubayr maanaam jamonoy Aboubacar Omar dem Ousmane dem Ali dem Muawiya Xasan dem Muawiya ñëw Muawiya bi mu ñëwee nag Yazid après Yazid foofu Abdullah ibn Zubayr Marwan ibn Hakam après Marwan Abdullah ibn Zubayr nga xam ni moo jiite woon Makka maanaam Makka moom foofu moo fa jiite woon jamonoy Abdul Malik bun Marwan la nga xam ne Abdul Malik bun Marwan moo jiite Sham Abdullah ibn Zubayr jiite Makka nekk fa amirul muminin léegi foofu nag Abdullah ibn Zubayr daal ni kon nag moom la yonent bi waxoon Aïcha yonent bi alayhi salaam la mu waxoon Aïcha daal ni Aïcha yow kët sa mbokk yi bu fekkoon ni ba ñu tuubee yàggul nii nga xam ni bu ma tojaatee kaaba gi defaraat ko nga xam ni damay dugal li nga xam ni moom mooy demi cercle boobu dama ko ci dugalaale bu loolu Abdullah ibn Zubayr daan loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ba mu koy wax booba ñii dañuy soog a tuub
ku ci mel ñoom Abu Sufyan ñoom Safwan ibnu Umayya ak ñoom Uttab ibnu Usayd ak ñoom Ikrima ñoom seen tuub yàggul dañuy soog a tuub. léegi nag bu yonent bi defoon loolu maanaam toj kaaba gi naan daf koy tabaxaat kon ñooy dañ naan maanaam kii woote na yonent la bi yàlla jox ko mu yilif Màkka rek commencé def li xaat di toj kaaba mu daal di bàyyi. léegi jamono Abdullah ibnu Zubayr nga xam ni jamono jooju yàgg na maanaam bi gàddaay gi amee juróom-benn fukki at ak ñeent bi gàddaay gi amee juróom-benn fukki at ak ñeent wala juróom-benn fukki at ak juróom Abdullah ibnu Zubayr daal ni kon nag léegi la taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful lii loola jàll na amul fi mu ne nii amul leen lu ñu ragal te ba pare maanaam la taxoon Quraysh defuñu maanaam demi cercle boolewuñ ko ci booba dañoo amul woon léegi am nañ. Abdullah ibnu Zubayr daal di woo nit ñi ni leen yéen nit ñi lan ngeen gis ma toj kaaba gi ba mu raase ma toj kaaba gi ba mu raaf xanaa ba mu jeex tàkk ma commencé waat ko ba pare ma wutal ko ñaari bunt ba pare bunt bi ma wàccee ko ba ci suuf ba pare lii nga xam ne mooy demi cercle ma dugalaat ko maanaam kaaba gi ak si foofu est-ce que loolu laa leen di laaj ndaxte lii mooy mëbëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma def ko wala bañ koo def. ñii ni déedéet yow kay dugalaatal li nga xam ni mooy demi cercle bi te nga bañ koo tëj. Abdullah ibn Abbas xam nga Abdullah ibn Abbas moom Abdullah ibn Zubayr daan ni ko ñoo maase. Abdullah ibn Abbas daan ni man li ma gis mooy nga bàyyi kaaba gi noonu nga yokk rek li nga xam ni mooy demi cercle bi noonu loolu nga xam ni mooy lu ron loolu nga boole nga dugal ko ci ndaxte kaaba gi nga xam ni nit ñi ci la ñu tuube yàlla ci la yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam man daal gisuma ñu toj ko. Abdullah ibn Zubayr daal ni kon léegi man daal xamoon nu may def daal ni inni mustaxirun rabbi thalathan thumma azimun ala amri daal ni man de kon léegi bàyyil ma listixaar ñetti yoon maanaam listixaar mooy julli ñaar rakka daal ni yàlla kaaba gii may bëgg a toj nii nga xam ni dama koy toj ba mu jeex ma tabaxaat ko tabax bu gën a dëgër dugal lii nga xam ne mooy demi cercle bi léegi est-ce que loolu daal ni yàlla loolu bu fekkee ni lu gën la yàlla nga ma ko yombalal. foofa Abdullah ibn Zubayr def ko ñetti yoon après mu gis ni daal li nga xam ne moo gën a dal xelam mooy mu tajaat kaaba gi ba mu jeex mu commencé waat ko noonee la def wante looleet benn waay daal di jóg daal di commencé toj bi mu gisee mu commencé toj ñu gis ni dara jotu ko nit ñu commencé toj ñoom it foofa nag ñu daal di toj kaaba gi ndaxte Abdullah ibn Zubayr li tax mu def ko mooy dafa dégg Aïcha di ko wax naan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na budul woon ak ñii nga xam ne dañuy soog a tuub kon kaaba gi lii nga xam mooy demi cercle bi nga xam ni 5 mètres la wala 6 mètres dama koy dugalaat ci biir kaaba gi maanaam damay tabax kaaba gi ba agsi foofu wante ñii rek laa ci ragal nga xam ne ñii dañuy soog a tuub loola amatul. Abdullah ibn Zubayr daal def lépp loo xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mébatoon la daal di toj kaaba gi ba mu jeex mu daal di koy tabaxaat yëkkati ko ca kaw a kaw nag maanaam kaaba gi fa mu tolloon ca kaw yëkkati na ci lu bari maanaam Abdullah ibn Zubayr yëkkati na ci ay mètres ba kaaba gi kaweem ndaxte kawewul woon nii ba ko Quraysh doon tabax kawewaay gi agsiwul woon fii. kon léegi Abdullah ibn Zubayr tabaxaan na kaaba gi dugal na li nga xam ne mooy demi cercle bi wutal na ko ñaari bunt yi suufeel na ko noonee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgge woon. noonu nag léegi nag wax naa ni Abdul Malik bun Marwan boobu mi ngi Sham. léegi nag xeex am ci diggante Abdul Malik bun Marwan ak Abdullah ibn Zubayr waa Makka ak waa Sham bi ñu xeexee nag pour Abdul Malik daal di jël Makka ci la gañee waa kër Abdullah ibn Zubayr ci la ñu reyee sax Abdullah ibn Zubayr ba wékk ko ca Kaaba ga
léegi Hajjaaj ibnu Yuusuf moom moo ko rey wékk ko ca Kaaba ga ba pare nag daal di yilif foofa yilif Makka loola ci atum juróom-ñaar fukkil ak ñett ci gàddaay gi kon léegi am na juróom-ñeenti at yoo xam ne Kaaba gi demi cercle boobu dafa duggoon ci biir Kaaba gi te Kaaba gi ñaari bunt la amoon bunt bi dafa suufe woon tamit loolu nekk na ko juróom-ñeenti at bi Hajjaaj ibnu Yuusuf ñëwee nga xam ne ci ndigalu Abdul Malik bin Marwan la rey Abdullah ibnu Zubayr ci la bind lettre Abdul Malik bin Marwan ni ko Abdullah ibnu Zubayr de ni Kaaba gi nekkee woon daf koo soppi moom de daf koo toj yokk ko ba ca kaw a kaw dugal na demi cercle boobu wutal na ko ñaari bunt ba pare suufeel na bunt yi Abdul Malik bin Marwan daan ni ko la nga xam ni yokk na ko ci kaw moom bàyyi ko noonu wante demi cercle boobu génnewaatal demi cercle maanaam Kaaba gi tojaat ko wàññiwaat ko ba demi cercle boobu nga bàyyiwaat ko maanaam xëy na juróom-benn mètre yooyu wala juróomi mètre bàyyi ko noonu ba pare ñaari bunt yi mu ko defal fattal benn bi te bunt bi ni mu yëkkati ko woon delloo ko mu yëkkati ko waat ndaxte noonu lañ ko fekke woon noonu la jamono yéen sosam noonu la ko bàyyi woon foofu nag Abdul Malik bin Marwan dafa yaakaaroon ni Abdullah ibn Zubayr lii da koo def teg ko ci xalaatu boppam dégg ko fenn fekk Abdullah ibn Zubayr lii mi ngi ko dégg woon ci Aïcha foofa nag mu am benn waay bu naan alxaaris daal di ñëw benn bis ci Abdul Malik bin Marwan mu ni ko Abdul Malik ni ko est-ce que yaakaar nga ni gëm nga waxu Abdullahi ibn Zubayr bi mu def mu ni Abdullahi ibn Zubayr mu ni Aïcha moo ko wax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na budul woon ak ñii nga xam ne dañuy soog a tuub kon dinaa toj Kaaba gi tabaxal ko tàmbalee ko ca qawaidu Ibrahim na nga xamee ni maanaam keno ya Ibrahim defoon ma commencé ko foofa yu tabax ko muuti kaw ma wutal ko ñaari bunt ba pare suufeel bunt yi ba pare demi cercle bi ma dugal ko est-ce que loolu Aïcha moo ko wax yaakaaruma ko de Xaaris daani Aïcha moo wax lii man mi dégg naa ko ci Aïcha Abdul Malik bin Marwan ni ko lii yaa ko dégg mënu ko dégg naa lii ci Aïcha moo wax lii kooku kay lii wax dëgg yàlla dégg naa ko foofa nag Abdul Malik bin Marwan daal ni loolu nag est-ce que yaa dégg loolu mënu ko waaw Abdul Malik bin Marwan daal ni pat ab diir daal ni loolu de bu ma yëgoon di wax dëgg yàlla ma bàyyi ko noonee ko Abdullah ibn Zubayr defoon wax dëgg yàlla xaw moo ni Aïcha ko wax li ma wax ni Muslim moo ko génnee ci saxiixam daal ni law kuntu sami'tuhu qablu an ahdimahu la taraktuhu ala ma bana ibnu Zubayr maanaam boo ma waxoon lii la njëkk ma koy toj kon dinaa ko bàyyi na ko Abdullah ibn Zubayr bàyyi woon bindee di ñëw ba ci jamonoy dawla abbasiya ci xilaafatu almahdi ci kiiw jullit ñi la woon almahdi yu bëggoon koo delloo na ko Abdullah ibn Zubayr defoon te loolu mooy mébétu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko imam Malik fekk boobu imam Malik moo fa nekk mu ni imam Malik yow loo gisee ma def ni ko Abdullah ibn Zubayr defoon Kaaba gi dugalaat li nga xam ne mooy demi cercle bi tabax Kaaba gi ba agsi foofu ba pare wutal ko ñaari bunt ba pare suufeel Kaaba gi est-ce que loolu noo gisee yow imam Malik ni ko man li ma gis mooy bul def loolu bàyyi ko noonu ndaxte mënu ko lu tax mënu ko damay ragal bu beneen buur ñëwee kii day tabax kii di màbb kii di tabax kii di màbb day mujj kon dañuy fo ci diina ji loolu moom bul ko def foofa nag wax dëgg yàlla ñu daal koy bàyyi noonu moo tax Kaaba gi ñu bàyyi ko noonu boobu ba léegi ñu bàyyi ko nii bi nga xamee ne Quraysh nag tabax nañ Kaaba gi ni wax nañu maanaam alal ju lewul du ci dugg alal ju lew kese moo ci dugg comme ni ma ko nettalee léegi Kaaba gi ñu bàyyi noonu xijir boobu maa wutal ko benn bunt ba pare yëkkati bunt bi ca kaw mu des nag ñu war a teg alxajarul aswad ñu ni
doj woow nga xam ne nee nañ ca àjjana la jóge am na ci xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni dafa xadis bi anna alxajar al aswad nazala min aljanna wa huwa ashaddu bayaadan min allabani fa sawadathu xataaya bani aadam maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xajar al aswad bi àjjana la jóge ba muy ñëw moo gënoon a weex sax am soow weex tal la defoon wante bàkkaari doomi aadama yi ñoo dem ba ñuulal ko ñu koy wax doj wu ñuul wi mooy alxajarul aswad xadis bi imam at-Tirmidi moo ko génnee ci jaamiam booba nag ñu war a teg xajarul aswad kan moo koy teg léegi nag xam nga Quraysh ay giir yu bëree bëri la kenn ku ci nekk bëgg a jël honneur boobu pour teg ko nit ñi bañ kii ni ko déedéet man ñun ñoo koy def kii ni ñoo koy def ñu nar a xeex foofu ñu ni waa léegi xamu nuy def nañ bàyyi bépp nit boo xam ne moo jëkk a ñëw rek mu àtte ñu yàlla def nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a dugg ñu ne ko haadal amin ñu ne ko léegi nañ bàyyi amin àtte ndax yonent bi al amin lañ ko tudde woon al amin mooy ku ñu wóolu ki ba mu ñëwee ñu ne ko àtte ñu mu ne ko léegi kon xaar leen mu daal di jël benn mbalaan mu lal ko léegi giir gu nekk mu leen tànn leen ku leen di représenté giir gu nekk ñu tànn ku leen di représenté mu ne ko jàppal ci mbalaan jàppal cat kenn ku nekk que représenté giir googa jàpp ab cat ba mu jàppee cat mu leen yëkkati leen ñu yëkkati ba ci palaasam moom sallallahu alayhi wa sallam ci loxoom yu tedd yooyu la ko jëlee nag teg ko palaasam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi tabax nañ kaaba gi mat na bii di ñëw la ñuy commencé ci yàlla yónni gi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ko yonent gi ñëwale moom la ñuy wax bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalaamu alaykum bismillahi rahmani rahim